sëñ Babacar nag ci limu bayit mooy 166 la ilaha illallah mooy kàddu gi nga xamante ne si moo tax ñu bindul suñu làmb ji waaw ngir ñu ci tudd laa ilaha illallah rasulullah kon nag buñ la nee mawaahibun naafi benn mawaahibun naafi dafa wecci maanaam téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent suñu jum mooy 124 000 moo laa ilaha illallah rasulullah benn mawaahibun naafi te ñu ne benn laa ilaha illallah buñ ko peesoon di la ko fay daanaka xajut diggante asamaan suuf kon amaana kon xanaa boo jàngee benn mawaahib suñu borom da koy nangu sax waaw ndax loo xamante ne si ba nga ko xoolee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég na ci suñu borom bég ci moom kon jàng ma waxaale wuñ ko waaw loolu waaw ndax loo xamante ne si ba nga ko xoolee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég na ci suñu borom bég ci moom kon jàng ma waxaale wuñ ko waaw loolu saa yi jëm ak li ngeen di xëy di ci jàng di ci gonti ci jàng saa yi loolu kon loolu nu muy toll kenn xamu ko moo tax dañ sant sëriñ bu baax a baax sant maam Cheikh Ibra Fall bi ñu dimbali ba ñu mën a jëriñ ci xasida yi moom daal boo ci wax sax doo xam fooy tàmbale doo xam fooy teel ndax mbir yi day kéemaan lool. suñu borom bi nammee ma dimbali ñetteel bi mooy la ma la waxoon jëm ci guddi ma ne leen yoonu géej gi sax mawaahibu naafi laataa maraaxib di jot ci liggéey bi day nangu mawaahibu naafi dafa assuré daa ñàkk mawaahibu naafi ba ñàkk bi ku ne xam ne nit balaa bay ci tool foofu mu ñàkk ko waaye nag la tax ñàkk béy ba di am njëriñ ñàkk bala mawaahibu naafi moo ñàkk yoonu géej gi suñu tool ba suñu tool mën dem ci géej gi ba koy assuré jël ba du maraaxib ba suñu dafa ne dama demee suñu borom fekk ngeen dem sarafal toog ci ndowaar dama fekk gars yi di ko tagg sama bayit naan ko sam su moo si resuru foo si xayul ànni si law li yaay na ko jant yi leerub leer yi feeñu yaay dimbali jaam yi léegi bi ma ne bëtt ci kanam dafa ne ma ana loolu fi ànd mën a ko def bëgg lii nga xam ne moom la ñëpp tële woon la suñu musaaka naan la góor ña xët bër xaw soo yéene woon te attan ñu ko yaa ko foofu yenn raw gaaña mooy loolu mu ne ko lii de ku fi mos a ñëw sa intérêt bopp képp la fi tax a ñëw dañu daan ne kon ñooñu ñu man du ma ñoom si dégg ngeen wax ji yéen tamit ne ko léegi da nga koy firndeel mu ne ko salaatu sitta bi maanaam sitta taati ibaata maa anti saa yi mu ne ko juróom-benn weer la ay soxla di leen liggéey nii mën ko tagg yéen tamit signé jox suñu borom signé ñu tàmpale géej gi mu dem kon loolu leer na waaw nga xam ni moom te Serigne Touba moom wax nañu tamit ci moyen bu ne maanaam bi amal xiyaamee la wax suñu borom jëlee ndigal li jox ko yéen di saa dem borom bu jaar si tànnee na man Serigne Touba may daw ne ko antal karim ko antal xadim dëgg-dëgg diw fi kese naa yi dinaa fàttali la ma gën a way ne ko antal yow ak karim aji kenn ki antal yow ak karim aji màgg ji annal man si ak xadim bi liggéeyal dëgg dem jiitu jamono fii gis naa bu fekk jamono ngi sax di taxaw damay sax di lawal ba yomal xiyaam nee na boobaa suñu bànnee na suñu borom maanaam yéen ci déggal ramb gi jox ma ko man si waaw moom si dégg te loolu lépp ci moyen bi la amee te li nga xam ne mooy caabi suñu borom la clé de Dieu ñu ne mooy laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy mawaahibu naafi xanaa xamoo mawaahibu rahmaan bi suñu jàpp bindaat marnaan mawaahibu rahmaan ci boppam moo dem ne suñu borom damaa bëgg suñu jàpp bindaat ma suñu borom jox liggéey suñu jàpp bindaat ak mawaahibu naafi rahmaan suñu borom kay te yàlla ak yéen dafay am suñu jàpp bind mawaahibu rahmaan yàlla suñu borom bind mawaahibu naafi muy yéen bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg suñu jàpp salafat jël mawaahibu naafi rek buntu muy laa ilaaha illallah waral mawaahib naafi boo ko arrêté sanction si la lay jox te ci biir mawaahib naafi bu bindee mawaahib nga génnee lim bi waxaam la lay jox mooy 14 loolu waxaam kon xam nga li muy andi waaw te mawaahib naafi daa ko lépp yaa tax la bari yaa tax la bari jërëjëf jéeg yi la suñu yaa boole ci mawaahib jël lépp njëriñ ñëpp téye ko suñ ne gars yi nañ xam ne mawaahib boobu xëj ko wax ci kaw suuf nag loolu la leen añ boole ko lépp tax na nag jël ko mawaahib kat lépp xaj di maa teg yaa yaraaxi kay seen asib ñëpp
yow murid noo ngi lay siyaar bu baax waaye 0880 noo ngi siyaar bu baax waaye noo ngi lay siyaar bu wér-wér waaw suñu Xaadim waaw lii moom lii dafa yéeme firnde la lii firnde la dafa yéeme ndax dégg li murid bi wax waaw Seera Faal dane waaw ci ni mu ko waxee dane Seera Faal dane moom jëmbam mooy Mawahib léegi nag ñu wax ne maanaam xasida gu ñëw chiffre wàññi na ko ngir taalibe yi mën cee jariñu ngir attan ko waaye maanaam déglu naa ci Baye Aliou Diop Xidma mu wax lu mel noonu déggaat naa ci yeneen magit ñu wax lu mel noonu wax nañ ne xasida Mawahib kenn wàññi ko kenn yokk ko noonu mu toll la ci suñ borom def ba mu dikkee loolee moo ci nekk waaw dama ne nag comme ni murid bi waxee laa ilaha illallah fekk ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah la rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall si yàlla sawro si Xaadim nii day tawfeex la waaye dégg naa loolu waay so maanaam daal wax ci lu koy gàttal maanaam lu mën a xew ak lu ñu mën a dégg Mawahibou Nafih bi moom mooy Mawahibou Nafih si ma Samba Mbàkke wax na ni Mawahibou Nafih suñu léegi yan ñu de xeey di la nooy volonté ay koy liggéey 70 fois saw askan kenn du ci doo ci ñëwee kenn yaa ci dugg du fan ku dimbali du la dimbali loolu moom lu àdduna kese la waaye la nga xam ne lay def si jëmm ji mooy diggante ak suñu borom balay mën a yàlla ci dugg liggéey fii suñu taa gëm nañ yaar yëpp ak mag ñi am man bu ko am gën a ko romb sëriñ ñi ne doo leen jëlee li ma ndaw si gone gee mag ñi jëlee gone gi ba yegg sëñ bi ne baa leen ko mu dem di gone gi demee sëriñ bi ne mag ñi de xanaa li ma def jaaxal na leen am benn mag ko Mbàkke dafa boo ñu dimbale mooy leen bi ma rombee damaa seen ci moom grade bi yaa war xam te xaw ma la ko jox waaye bu ñu jigee si la ma sax mën a xamal ni ba Mawahibou Nafih yi ñuy jàng te mokkalu ko te du ko yàq ñoo xamee grade boobee waaye nag kii yàq kii biir di am grade yow xam ne ak ki koy jàng nag di ko bëgg ko waa ñun nag sëñ bi dañ si daan mbir yi Mawahibou Nafih mu gàncax gi xel de dara ji si Sëriñ Babacar Baye Idrissa Diallo ñu ngi leen di sant bu baax a baax yàlla na suñu borom dëgg waaw ñu ci dëgg nañ moom lii day dundoo xol nit ki li mu bëgg day nam saa su ne di ci wax lépp lu muy def maanaam du gën loolee te ñun dañoo bëgg Mawahibou Nafih mooy sunu lépp kon dañ koy waxtaanee rek dañ koy waxtaanee saa su ne donte ñaari kaddu la donte ñetti kaddu la maa ngi ànd ak mbooloo mi nga xam si ñu ne ci ëtt yi ñu ne ci ginnaaw bu doon dañuy nuyoo sax bu ko nuyoo ndax lii day am solo waaw day am solo lool day am solo ñun daal dégg nañ lool barke Cheikh Ibrahima Fall waaw na sëñ Idrissa nag maam da nga ni mbir mi du ko guddal ak lu ko gàttal mbir mi nag gudd waaw nañuy wax vocal 20 minutes wala bu 30 minutes ko jaree am nañ nan doon ci moyen bi rek waaw dañ ni ila minal Mawahibou Nafih ilal Mawahibou Nafih waaw nañ ci tàmbale di yem ci rek waaw après moo dem Lyon Cameroun contrat woon jeex au lieu nga renouveler ko au moins pour nga mën ko jaay ko am ci xaalis renouveler ko gratuitement la demee man na la contrat woon jeex 1 million d'euros la ci Marseille am yow Marseille bien ça ne leen man dama bëgg Carlos Bacca laa bëgg andi leen ma Bacca ak laajal ne 3 jours 4